à la même question que Bissana Tango mi ngi demandé. Président tënkoon na ko bi muy wax ci affaire emploi des jeunes ñu ngi woon ci affaire justice relation avec les institutions peut-être ñu continuer sur cette lancée avec la situation politique du pays. diggante nguur gi assemblée nationale. question yi jëm foofu am naa ci ay questions monsieur le président l'actualité politique mooy d'abord cette crise bi am. ci diggante ce premier ministre ak assemblée nationale li jaaxal sénégalais rek mooy vote mutisme ñëpp a ngi naan waa président moom du wax du àtte xeex bi parce que en réalité bras de fer la woon boo xam ni eggoon na si niveau yoo xam ni ñu ngi doon xaar yow nga addu si lan moo waral nga maandu si ba wala boog da nga waxtaan ak sa premier ministre ba xam ni moom mi ngi mënee combat boobu de manière ni ñu ko bëggee wala boog da nga jàpp ni say ñaari institution la rek da ngay toog nga arbitrer au dernier moment. beneen question bi mooy sa relation ak sa premier ministre ñu bëri dañoo jàpp ni Ousmane Sonko il vous fait un peu de l'ombre loolu est-ce que lu ngeen déggoo la que ni yow da ngay nekk dans l'ombre bàyyi ko moom mu dem jël lépp sur lui wala boog moom mooy xadaram moom moo jël initiative am di dem au front yow nga toog rek di ko seetaan lan mooy seen relation yéen ñaar. D'abord par rapport ak lii xew assemblée nationale noppiwuma bankuma sama yoxo mais démarche bi ma jël du démarche boo xamante ne damay woo presse. di wax ne maa ngi def lii wala ma ciy communiquer ci canaux yi may communiquer notamment conseil des ministres wala leneen li xew tamit fii la ñu fekk ñun ñëpp mënuñu changer les faits ni l'histoire bi ñuy wax ci règlement assemblée nationale bi boobu ñun falooguñu kon problème la bi fi nekkoon avant ñuy egsi bu mu egsee parce que y a eu un changement institutionnel le premier ministre dem na ñu dindi ko ci seen règlement premier ministre ñëwaat na ñu war ko delloowaat ci seen règlement dellooguñ ko le premier ministre dès le 16 mai la bindoon ay ministre am nee leen pour ñu remonter seen données yi pour la déclaration de politique générale à l'Assemblée nationale loolu lañ bind ci circulaire bi kon kooku mu ngi ci logique ku dem def sa déclaration à l'Assemblée nationale mais bu ko benn député interpellé nee ko bu fi ñëw parce que règlement intérieur bi ci sa prédécesseur lañ leen waxoon ne adapté tul ñu bañ ko changer ba tey toogal bu ñu changer ko mu répondre ko c'est quoi de plus normal après li ci metti waa assemblée nationale mooy nee na leen su ma génnee defe ko feneen day gën a am qualité mais na ko ma di jël paaram pour moi c'est une question d'humilité ñi nekk assemblée nationale ay ndaanan lañ ñu xarañ lañ mais c'est que 165 personnes sur 18 millions de Sénégalais kon évidemment bu ñu defee beneen sélection sur 18 millions de Sénégalais et de compétences potentielles dinañ am une meilleure qualité avec beaucoup plus de spécialité et d'expérience d'expertise en dehors de l'Assemblée nationale kon dans le principe même évidemment ku mën di tenir un débat tenir ko Assemblée nationale dina am qualité de waaye boo génnee ci biti di nga am ñu gën a xarañ ku ne ci biir Assemblée nationale bi non maa ngi ñëw non waxuma loolu je suis en train de dire lu métti Assemblée nationale mooy bi premier ministre nee na bu ma ko defee ci biti dina gën a am qualité ma ne gën a am qualité boobu mooy nangu na ne qualité dina am assemblée waaye ci biti lay qualité de ëpp ma ne loolu warul métti waa Assemblée nationale parce que question humilité la kese muy benn bi ci tegu mooy wax dëgg yàlla politique nag ku ne xam na nag du raayante yenn saa yi mu am ay picc yenn am saa yi mu am ay xuloo wala am ay mbiicoo mbaalo loolu ak politique ñoo ànd waaye nag bu la nit waxee loolu mu metti la bul na man damay dem violer loi parce que le document d'orientation budgétaire bi ñu waroon discuter à l'Assemblée ministre de l'économie et des finances préparé ko ñu adopté ko en conseil des ministres mu dem Assemblée nationale toog 2 heures de temps ñu ñëw ne ko tëj nañ session bi doo fi def document débat d'orientation budgétaire bi pourtant loi organique bi dafa ne débat d'orientation budgétaire dafa war a am au plus tard le 30 juin loolu loi organique la bu nekkoon en matière finance publique c'est la constitution du Sénégal kon premier ministre wax na ma lu ma metti joxul kenn autorisation mu violer la constitution financière du Sénégal loolu erreur la mais bi ma ko déggee ba pare dama woo le président de l'Assemblée nationale mu ñëw ñu waxtaan ma ne ko mais defar leen seen règlement intérieur
li ci nekkul woon parce que da ngeen ko dind woon ndax premier ministre amatul woon léegi premier ministre am na delloowaat leen ko kii ñëw def déclaration de patrimoine déclaration de politique générale am loolu jarul ñu bañ a tenir débat d'orientation budgétaire réew mi ñoo ko bokk nañ ko waxtaane bu coow nag mënta ñàkk ci politique mais bu mu ñu yóbbu ci salfaañe yoon parce que waruma mais waru leen parce que yéenay voté rek yoon woo xamante ne dafay tegu ci ñun ñëpp y compris man mi kon demal waxtaan ak président de groupe parlementaire yëpp ngeen fexe jàpp bés ci nu mu gën a gaawee ngeen mais defaat la mise à jour du règlement intérieur parce que wax dëgg yàlla bu falsification amee du ñun ñu nekkoon majorité ñoo ko def waaye ngeen defaraat seen règlement intérieur premier ministre ñëw def la déclaration de politique générale ku ne xam na assemblée coow fa nekk bu ñëwee coow li continuer foofu parce que mënta ñàkk waxtaan nañu ci jàmm ci kaf ak ree dem na démb tenir nañu réunion décidé nañu mardi président de groupe yi dajewaat pour dem ci mise à jour règlement intérieur bi bu ko defee jàmm ne ñooy ci diggante bi parce que premier ministre dafa waxoon ne lundi lay def déclaration devant un jury populaire tamit askanu Sénégal la rek mais dama ko ne premier ministre teggil sa tànk gannaaw waxtaan ak assemblée bu ñu ne règlement intérieur bi amoon problème falsification dinañ ko defaat mise à jour nga may leen diir boobu semaine bii di ñëw incha allahu rabbi xanaa bu ñu waxtaanee mardi ci jàmm xanaa ñu laaj leen rek ci njëkk ak teranga falsification bi ñu corriger ko yow nga dem def sa déclaration de patrimoine kon man tooguma benn yoon waxtaan naa te gëm naa ne waa assemblée may nañ ñu ma ko en tout cas premier ministre may na ma ko dootul defati déclaration de politique générale populaire boobu mu ñu waxoon kon contrairement à ce que nit ñi di yaakaar liggéey naa ci li ma jàppoon ne mooy sama wàll parce que sama discours 3 juin tamit 3 avril tamit dama ne woon dama bëgg nekk un président qui est au-dessus de la mêlée dessus de la mêlée nag mooy bu problème amee da ngay xool naka ngay waxtaane ku ne ci lu mu jàpp ne moom mooy dëggam pour mën a réconcilier les positions parce que en fait après tout ay sénégalais lañu rek ay mbokk lañu te Sénégal kese moo compté te wax dëgg yàlla traversé nañu ay multi yoo xamante ne tey bu ko jarul nañ ko moytu waaw politique c'est pas un long fleuve tranquille les enjeux autour de la conquête de la conservation du pouvoir lu ci yàlla xam doy na du Sénégal kese moo am spécificité boobu mais je m'attends à ce que ñun les hommes politiques tamit ñu am la hauteur d'esprit ICO tamit à la hauteur de notre peuple qui est un grand peuple pour yenn yi ñu def l'économie de certains débats qui peuvent se révéler inutiles bi ci des nag nga question aussi ci situation politique bi ba tey jëmale ci diggante président ak premier ministre bon il faut que Sénégalais xam tamit sama diggante ak premier ministre xam ngeen bu ngeen xoolee xëy na bàyyiwuñ ci xel depuis quand lañ commencé di wax que le premier ministre lorgne le fauteuil du président de la République daan ngeen dégg loolu daan ngeen fa dégg coup d'état rampant ci diggante premier ministre ak président de la République alors man mënuma fonctionner noonu bëgguma fonctionner noonu xalaatuma fonctionner noonu xam lan moo tax parce que bu dee lorgne fauteuil je l'encourage à non pas lorgner le fauteuil mais à regarder le fauteuil clairement moom le premier ministre parce que 10 ans ngi nii ci gannaaw may xeex pour mu toog ci fauteuil bi te bàyyiwuma nag te duma mos a bàyyi pour mu leer dama ko ko yéene parce que xam ko dem ko ko yéene parce que xam ne mën na ko dem ko ko yéene parce que Sénégal laa yéene jàmm donc loolu dafa war a leer d'abord mënuma am mbiicoog mbaalo ak mon premier ministre pour problème mu ay def may def de l'ombre ay def parce que j'ai évolué sous son ombre pendant 10 ans di xeex en toute loyauté gis nga loyauté boobu moom ma koy delloo ba mu mat sëkk parce que ku ñu yar la ku gëm yàlla la ku am principe la te du lu muy xeex pour coobare boppam waaye li ko amal solo mooy pour réew mi jëm kanam muy benn topp leen ma tamit ci sama wax bi ma génnee kaso dem hôtel Azalaï def sama conférence de presse conjointe ak moom lan laa waxoon j'ai repris des recommandations de la CNRI parce que Sénégal qu'on le dise ou pas man ni ma ko doon waxee démb laa koy wax tey le président de la République a trop de pouvoir damaa ko waxoon fekk ne comme président tey laa ko gën a mën a wax le président de la République a trop de pouvoir
Lors de la réforme de la Constitution, on avait institué le gouvernement pour mener une institution. Mais ça n'a pas rééquilibré les pouvoirs, ni au sein de l'exécutif, ni entre l'exécutif, le législatif et le judiciaire. Si nous voulons faire des réformes, si nous avons position, position de circonstance, ngagn ku lu ne mu wóor la ne lii xam nga ne du yoon nga di ko ngagn ba dem toog mu avantage la nga génn ci baset wi man je ne suis pas comme ça parce que ma personne elle peut pas être plus importante que les aspirations du peuple sénégalais, encore moins pour le Sénégal. Maintenant li nit ñi xaar nag au-delà de li ñuy wax ni bu dee opposition bi man dem leen di sant te ku ci ne ci ñoom na xam ne lu muy wax maa ngi koy dégg xam lan moo tax parce que gëm naa ne même ñi wax sax pour opposer wu kese bés dina ñëw ñu wax loo xamante ne dëgg la ak njëriñ la te bu boobaa dama koy jël doxal ko pour njëriñu askanu Sénégal mais bu dee seen agenda nag mooy ñoom ñaar tôt ou tard dañu am problème ñaar ñi ànd di ñooy am problème que mu nekk jëkkër ak jabar mag ak rak papa ak doom yaay ak doom xarit seytaane fu ne lay dugg mais dinaa raconter rek une petite anecdote man le premier ministre du woon sama xarit ah du woon sama xarit de déedéet mais avant ñuy génn kaso bu ñu commencé may pour ñu togg ci lañ waxtaan ci situation bii nit ñi di wax mu wóor ma ne li ko mën a def rek mooy kii ñëw wax fii dem wax fële wala di wax fii di wax fële en tout cas ñi compter par exemple pour pousse ma ba ma gis sama bopp moom nañu noppal man je suis pas comme ça je suis quelqu'un de très lucide de très froid et de très humble kenn mënul di wax président premier ministre def lay def de l'ombre nangam def lay def parce que nekkoon naa sous son nom te tey maa ko yilif te nangu na ko kon loolu c'est pas un problème maintenant mu des lan mooy est-ce que nit mën na dem wax fee nit dem wax fee est-ce que réeroo nañ non duñu réeroo parce que dañuy waxtaan tout le temps et c'est qu'on a décidé ci kaso bu ñu waxtaanee xool situation bi tey mu ne ko c'est vrai c'est des risques mais peut-être y a une solution mu ne ma laquelle ma ne ko nañ nekk xarit mu ne ma kon nekk ñu woon xarit ma ne ko non dañu doon ànd sur un projet en toute loyauté mais ne ko woon sama xarit miinoon naa la nag daan naa la bàyyi xel di la déglu mais ne ko woon sama xarit donc fu mu nekk ne avant ñu doon génn kaso kii nekk président kii nekk premier ministre ay xarit lañ au-delà de ça man sama doom këram la yendu tey te moom moo ñëw dem jël ki ne da koy jël si. Senghor ak Mamadou Dia ay xarit lañu woon aussi ah. Senghor ak Mamadou Dia ay xarit lañu woon. non mais wax naa la mooy xëy na ñooñu dañoo yàgg nekk xarit avant ñuy kii nag dañu nekk xarit juste avant li. sur cette question monsieur le président da nga ni te wax nga ko également sa biir programme nga jàpp ni président de la République bu Sénégal dafa bëri pouvoir mais suñu demee ba koy wàññi itam dafa am si ay textes yi nga xam ni peut-être moom moo ko war a def. est-ce que tey jëlee foofu la ñu toll maanaam est-ce que da nga ndell lenn say pouvoir jox ko jamono jëlee wala déet. non c'est pas encore fait parce que ça nécessite des réformes mais je le dis hein, c'est quand il veut nee naa ko. mais justement monsieur le président sur cette question-là est-ce qu'on doit retenir que yow da nga jàpp ni benn mandat ngay def et que après liggéey bi ngay def moom mooy installer ko moom à la présidence de la République ma enchaîner sur ces réformes-là yi ñuy wax noo ko nar a defee est-ce que c'est par référendum wala da ngay jéem a dissoudre assemblée nationale bu nekkee da nga ko nar a def kañ nga ko nar a def pour que mu jàll sous forme de loi constitutionnelle li ci ëpp solo daal moom mooy que ni jàpp nañ ni régler nga problème bi ñu ngi koy doog a xam tey jii nii mais surtout ban plan nga am justement pour installer monsieur Ousmane Sonko qui est un premier ministre boo xam ne doole bu mu am bi rare na ñu gis ko fii ci Sénégal. pour mu nekk à la présidence. toog ci fauteuil bi ni nga ko waxee non distinguer leen ñaari mbir. le premier ministre amul benn doole. parce que prérogative bi constitution bi mooy ne lii le président di def lii le premier ministre di def. tey boo demee ci constitution bi le premier ministre est très faible. loolu changé wul ci diggante bi constitutionnellement le premier ministre est faible. ça dans le texte. li doole bi mu am ñaara ko waral boo bëggoon def nit président de la république ba am ko premier ministre doo sant yàlla xanaa nga jékki-jékki changé gis sa bopp bëgg leneen quoi mais bu dee raisonnablement koo bëggoon def président moom lépp tey lépp yàlla defee mbir mi ne yow nga mën a compter ci moom mu nekk premier ministre mais
da ngay xam lan nga am nga téye ko fukk loxo ak juróom-ñaar ça c'est une question de raison naturelle quoi benn j'avais dit que dañoo war a wàññi les pouvoirs du président yokkal ko le premier ministre pour équilibrer au sein de l'exécutif instant yi nii rôle bu lu mu amee nii xam lan moo ko may sa stature nga bëgg ko nag nga bañ ko eh bien voilà celui qui élit une liste de titulaires de députés nga bëgg ko nga bañ ko voilà quelqu'un qui dit dem leen falke en 10 jours ñu génn battre campagne ñëpp dégg ko voilà quelqu'un qui a koo xam dañ ko teg lu ne il a résisté entraîné ay nit pour luy changer réew mi mais loolu même su ma ci bëggoon tëj sama bët sax su ma ci tëjee sama bët sama xel di ko gis te man soxoruma vis-à-vis de moom ni vis-à-vis de personne nee naa la tey laa ko gën a yéene mu nekk président de la république waxu mandat nag xanaa président bu toog ñetti weer 100 jours nga bëgg mu wax ci waxu mandat xanaa bëgg coowal journaliste kese la ay yéenawul maana te duma ci teel a wax de gars yi dinañ ko xaar lu yàgg duñ ko dégg